Lerna. La vez o vez una, entonces que extracción móvil. Yow, dal, yow, gis nañ ni dal affaire de service commercial nga bëggoon def fofu quoi jaar jaar fa xam nga tek sa concert wajal sa album donc après jaar ci lenen quoi wa xam nga li ñaan moy tu xalé ay mag ñem lan nga baye xel parce que biñi affaire bobu nonu tamit ñu ngi préparer événement mais mën nañ ah buntu bi kat mën na jaay ticket dama koy sante bu baax Boy, sorry, wo ko. Service commercial system biñu jallale mom ko ci jaar sa ticket d'or dess motax sante yalla mom biñu bari album biñu ah mais kon da nga wara jaar fele droit d'auteur ci jox len Allah ko de ken